Yaina maimova inogaina yon bairim jaga oena madakore. Yaina maimova inogaina yon bairim jaga oena madakore. Yaina maimova. Sénégal Vision à travers suñu xalaat TV ak Yeumbeul Vision Sénégal Info autant pour moi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wormaal di wax ne sama mbokk internet bi ni ma koy defee à chaque fois maa ngi leen di safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo di leen kontaane bu baax a baax tey nag maa ngi fi nga xamante ne nii mooy Malika su ñëwee Malika bëri na ay champion waaye ki ma toogal tey day ndaanaan nee naa leen su bëree mu neex su bàkkoo mu neex bu ñëwee stade promoteur am kontaan tey ñu war a waxtaanee moom ci yu bari war a waxtaanee moom ci adversaire am waaye xuusut ci li nga xamante ne mooy palmarès bi di la ziar maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu ngi jiw si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di ñaanal sama yaay fi mu tëdd yàlla xamee ko si àjjana yi gën a kawe di ñaanal paa bi yàgg fi trop ba fekkee suñu njëgiñ xam nga di sant yàlla bu baax di nuyu famille Amar Yembe bu baax a baax di nuyu kilifa diine kilifa aada yi si dëkk bi yëpp di nuyu tey fii nga ma fekk muy Kër Massar nga jumeau nga xamante ni su may grand frère lañ muy Ousseynou ak Assane yëpp su may mag lañ xam nga tijji ay salle musculation gars yi di entraîné xam nga mooy loolu tijji tamit ay boutique bu yàggul dara nga ibbi benn salle ba inauguré ko Géejawaay amoo siis di nga nuyu bu baax a baax nga xam ne su may mag lañ su may frère lañ di nuyu waa Malika waa Kër Mas waa Yëmbal di nuyu waa Pikine cité 1 bi nga xamante ni fa ngaa yaroo te combat bi dugal nañ ci seen loxo bu baax a baax nga di nuyu àdduna di nuyu ñëpp. Aïcha Mbeur balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne nii moo ñu tax a jóg muy sa diggante Kaw Gourdin dañuy xuus tuuti ci palmarès bi. waaw sant waaw Bulldozer moom def naa 13 combats 11 victoires am ci 2 défaites xam nga sant yàlla na bu baax a baax tey booy compter sama morom yi gën a baax palmarès boo nee benn doon ne ñaar te boole woon na si xam nga parce que ko def 13 combats am 11 victoires am si 2 défaites xam nga mooy loolu fin saison 2016 nga dugg si da man ak booy ñoo duggandoo même saison. xam nga yaa nga def ñuy xuus bëri ba tey jiit amul suñu benn morom boo xamante ni am nga si gàmb bu ñu amul wala tey jiit toll nga si gàmb fu ñu toll wax dëgg yàlla xanaa gën a gënte moo am rek mais yàlla xam ne ne gàmb ñu ngi siy bay suñu waar bu baax a baax waaw benn ñaari defar nga am Sambaj Seras moo ma daanoon si karaaf ba sama premier combat si karaaf ba sama deuxième défaite man ak Caatu Yoff moo ma daan te naa fayu incha allah. damay ñëw ci claf bi nga daan ci kii mu am plomique mu tudd sax mu tudd booy bi doon wax naan doy la am d'accordul claf bi nga bàcc seeraas daane. man ak Mbagnick Kairé ñoo si nekkoon ak daan ci kii daan ci Boy Bargny final. Boy Bargny moom mu def ko ni ndaxte moom nee na gagné woo ko par deux. non Boy Bargny dama ko daan maa ko daan final bi waaw man maa ko daan final. non bañu foofu dama ko daan jël dama ko daan ba toog si kawam non bañu waaw Boy Bargny moom am lu muy bañ foofu noonu dëgg yàlla non moom dañoo bëri woon dañoo njëkkoon bëri man ak moom avant ñoo dugg si karaaf sama troisième combat Boy Bargny nga am bëri yaa nga def ñu bëri ma xam nga mu gagné si combat bi ma dem def ko cours ñu jox ma victoire parce que dama ko njëkk a daan xam naa peut-être du ngay wax mais si recours bi waaw après si ngaa dem def ko cours ñu jox ma victoire xam nga boobu noonu la am na victoire yaa nga def ñu bokkaat karaaf ñu daje final moo confirmé ne maa ko mën bëri daan ko su ma waaye nag maa ngi koy ziar bu baax a baax borom baax la. sa diggante ak Caatu Yaraax aussi nga daan ko mu def recours moom tamit mu bañoon victoire. waaw non sama diggante ak Caatu Yaraax dama ko daan ci combat bi ñu bëri waat ak bit woote waat ñu bëri waat ma ñàkk ma dem def recours yaa nga def recours bi baaxul ma dugal appel ñu def ma victoire xam nga sant yàlla bu baax. mais mu bëri woon coow. waaw bëri woon na coow parce que coow gi yëpp ñoom nga woon rek de mais man moom coow ma waaw man moom li ma yoon may gaa def rek li ma war a def gaa def jaar fi ma war jaar yaa nga def ma am si ndam sant yaa nga dem xool weneen quoi. leneen di wax ne leen moo fi bëri tamit Brise de Mer de Bathie Seras de Mbagnick. sama palmarès Gris Bordeaux numéro 2 gaa bëri daan ko bëri Dofu Diaz daan ko jóge fa ñëw Boy Bargny daan ko dugg si karaaf bi Bathie Seras daan ma génn si am Mbagnick Kairé daal koy daan Boy Bargny daanaat Boy Bargny waaw Mbagnick benn yoon la ñu bëri si karaaf bi ma daan ko waaw bi ma fa jógee si ma génnee si karaaf bi jël pay si ma jox Paul bu daaru boobu Paul bu daaru amagul defet maa ko joxal jox defet
arène nationale bu ñu soog a tijji jóge fa am alliance bigam daan koy daan jóge fa am Big Zamer 2 bu Caaroy daan ko jóge fa daan gin bu Yoff daan caatu yaraax caatu Yoff ma ñàkk ma dig sama diggante ak Feu Rouge ma daan ko. mais sa diggante ak Feu Rouge daa ñëwaat boobu tamit amoon na ay coow daanu ma daan na. non boobu amul coow dama ko gagné par avertissement laa ko gagné waaw. mu bañ. non bañul de lu muy bañ bu bañee rek yëgu ma ko waaw ne dañoo bëre combat bu métti xam nga ñu ñaar ñëpp dem à l'usure tey combat dañu ko bëre ba temps bi ba ñaari 10 minutes yi mat yaa ngi def moom 3 avertissement man 2 avertissement ma gagné ko waaw foofu moom amul coow waaw. ok ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy Kaw Gourdin mu nekk xale bu mën a bëre ba pare nekk xale boo xam ne dafa nekk si yoon lan mooy choix bi parce que am na ñu ngi doon dox sa yeneen ay combat am moo tax nga def choix bëre ki nga xamante ne mooy Kaw. waaw parce que xam nga làmb tey jii da ngay prouver làmb léegi da ngay prouver def lépp li nga war a def mais xam nga gars yi man xaw ma nu mu demee noonu parce que tey jii yow man mënu ma concevoir tey ma jógee si Feu Rouge daal koy daan ñuy dox sama combat adversaire bu nekk wax nañ ko. billaahi wallaahi adversaire yu bëri mën naa lim ay tur dox nañ fi man ak kii nu mu tudd ay kii Gamou Gueye ay man ak Dame Sène bëri na ba si Pamdo yu bëri na kuñ ci wax nga xool leneen war ngay wax leneen xam nga man kenn wantaa de te amul benn bay waaye dama pare woon pour bëri ñoom ñëpp yaa nga xam ne ñoom ñëpp ma wax nii ku si nekk man maa taxaw promoteur bi woo nga proposé ko combat bi xam nga bañ xam nga te amul kenn ku ma si kaw gàmb kon ça veut dire que dañoo ñemerul rek. ah est-ce que dañoo ragal. waaw mais ragal kan moom ma gaaw si ñoom si gàmb loolu dañ fay def lu ma deful maa ngi gën a baax pour ma suuf xam nga mais noonu nga peut-être seen choix ga loolu man awma problème boobu bi ñu ñëwee nag promoteur yu bëri proposé ma Kaw Gourdin champion ga mi ngi si ay dynamique de victoire ndaanaan nga nangul nañ ko xam nga moo tax ma jël ko bi ñu waxtaanee suñu saf ñu xam ne moo fi sës mais ñu jël ko moo fi sës laa ko jógee de. waaw moo fi sës laa ko jógee. xale bu mën a bëre ba pare nekk si yoon. non du woon sax sama choix man waaw mais moo fa sës. waaw moo tax gars yi waxtaan ne nañ ko jël parce que ku ne xam ne saison bi nii dañoo bëggoon bëri si décembre bi parce que ku ne xam ne bu décembre bi jaagee élection yaa ngi ñëw fii Coupe d'Afrique baa ngi ñëw ba ngaa bëriwaat fin de saison xam nga moo tax ñu def choix boobu noonu daal di koy jël. naka ngay préparer combat boobu. comme ni ma daan préparer samay combat rek waaw entraînement def lépp gi ma war a def man chaque jour maa ngi si gàmp man su ma amul combat sax maa ngi si lutte simple bi di bëre àll bi fépp gaay dem maa ngi bëre fépp gaa ngi si teg seen bët xam nga kon man awma programme boobu noonu maa ngi koy préparer comme ni ma daan préparer combat yëpp maa ngi samay entraînement nekk sama bopp waxatu kenn du ma gisee ci mbir kenn du ma gis dara du ma coow du ma histoire du ma wax ak kenn li ma war a def maa ngi si ànd seeg samay mbokk ànd seeg samay xarit ànd seeg samay nawle voilà. ñu ne ka Bulldozer tapet la parce que li nga wax léegi man moom sama côté damay confirmer ne dafa yaru mais nee nañ ragal la tapet la duggul ci histoire duggul ci soo boo ko dee tapaat sax mu daw. waaw xam nga gi naan bërigo bu fees du yëngatu waaw bërigo bu deful dara rek ngay puus mu kërën gi voilà mais Bulldozer tapet ga moom ku koy wax xanaa dag ñoo xamul rek tapet du def gi may def ne man yaakaar naa ne du bëri kese gaay def si aar da maa ngi si kickboxing maa ngi si boxe anglaise bi maa ngi def lépp maa ngi compétir lépp loo xamante ni góor da koy def maa ngi koy def lépp loo xamante ni fit moo koy maye maa ngi koy def xam nga kon yaakaar naa ne loolu moom da nga koy bàyyi gars yi koy wax rek peut-être gars yi xamul. mais il faut nga xuus ci kickboxing bi ak boxe anglaise bi. waaw maa ngi la si dugal. non loolu yàgg na man loolu yàgg na man kickboxing ak boxe anglaise yàgg naa si maa ngi compétir maa ngi def lépp waaw vraiment waaw maa ngi si bu baax a baax daal waaw peut-être nag dañu amagul chance génn parce que bëgg nañ def MMA bëgg nañ def lépp mais léegi xam nga am affaire yi moo doy waar da ngay gis koo xam ñoo xamante ne nii wala koo xamante ne nii mbër bu mag yi ngay gis nii koo xamante gauche droite bu jub sax mënu koo dóor ñu dem utal ko combat MMA xam nga ñun ñu nekk ay mbër di pratiquer bëre di dem di def kickboxing amuñu jàppale boobu xam nga. danga naan sax waaw jàppale ak yenn yi moo leen ko dugal xamuñu mais bien sûr waaw parce que ñun lépp dañ koy def di nuyu waa au passage Yaxya Diop mi nga xamante ni mooy président kickboxing bu Sénégal nga xamante ni mooy ñun suñu club mooy suñu président Malika Boxing Club
moom mooy suñu président moom Yaxya Diop di ko nuyu ak suñu maître VSI nga xamante ni lu bëri da ngay def lu bëri ngay def si man ñi ngi si daal ñi ngi si entraînement yi ñi ngi si lépp lu ñu war a def lépp loo xamante ni dañ koy def góor da koy def ñun ñi ngi koy def voilà. les contrats kickboxing yi daal non ñëwagul ñu ngi def ay combat amateur. mais est-ce que yéen a ngi siy dox. waaw ñu ngi ciy dox moom ñu ngi ciy dox suñu maître ñu ngi ciy dox ak yooyu yëpp mais xam nga gars yi loo si dox gars yi ñoom peut-être comédiens yi nga ñu gën a bëgg war a mbër yi nga xamante ne nii. ñan ñooy comédiens yi. oh bëri na mbëri si kaw rek nekk si kaw di comédie ñoo nekk si kaw gars yi di entraîner am doole def entraînement bu baax dem kickboxing. mais xam nga da nga siy gis koo xamante ni mënul gauche droite bu jub ñu koy utal combat ak MMA dañu waxante dëgg koo xamante ni gauche droite bu jub mënu ko ñu koy utal combat MMA tamit dañu waxante dëgg. da nga gis ni link la quoi. bien sûr mais nag dara de ku nekk ak sa wërsëg tamit ku nekk ak sa wërsëg yàlla mooy biddu wërsëg xam nga ku nekk ak sa wërsëg man war ngaa jàpp de man lépp lu ma am ça va lu ma ñàkk amul programme yàlla ma ko xañ parce que dama mës a gëm ne nit ku nekk ak sa wërsëgam nit ku nekk si àdduna sa wërsëg ngay jël rek waaw lu dul sa wërsëg doo si jot. tey ñu fekk la fii les jumeaux kon naka ngay côté séance d'entraînement yi ñaata séance ngay def. waaw instant bi moom ñetti séance nga ñuy def rek waaw parce que buñ dañuy xëy matinalu fajar gi parce que man def ma dara man budul dara sax ñetti séance ngay def xam nga budul dara am ma combat ma dara def ma fenn man entraînement mooy suma métier xam nga entraînement mooy suma métier suba ba ngoon si gaa dox matinalu fajar gi bu jéggi ma ñëw salle ngoon gi ma dem école ba su ma jógee école ba des fois ma dem boxe des fois ma kii nan ngay contactal si combat. waaw ñi may contactal xanaa ñi ma daan contactal ñi ma daan contactal rek gaay contactal su ma waa Ikri gaay contactal ak gaay mafia bi gaay yëpp vraiment waaw. est-ce que am nga ci assurance boo xam ne ci contact yi assurance boo xamante ni lii su ma ko yóbbulee Kaw Gourdin day am problème. non man lijjantiw man xam nga man maa ngi nekk mbër du ma lijjanti gi adversaire bi am wala li mu indee li mu mën a li mu kii dama kii man sama gëm-gëm mooy li ma mën li ma am loolu laay ñëw teg si bis bi te par force dama koy def kenn du ma ko teree def li ma mën ak li ma entraîné li ma daj non kenn du tere ba du ma ko def si bis ba voilà man bañ na ko sax ba wax yi nii sax du ma ko dégg man su ma duggee li sama gëm-gëm gaay def li ma sama fit li ma sama bët may sama fit du ma ko xañ man noonu laay dundee gam. nee naa la ngay bëree xale bu mën a bëree mais est-ce que Kaw Gourdin Bulldozer pare na pour taxaw samp jaaga indi bëre indi xeex wala ci fan nga teg combat bi. waaw yow man may xale man may xale. xam nga Kaw Gourdin ay morom ngeen donte mag mais moom moo war a mag. xam nga mais boo taxee yow boo jaar naa ma ndax di nga taxaw samp jaaga xeex na dëggal boppam bu bañee dina xeex bu dëggalee boppam dina xeex bu dëggalu boppam dina xeex. day indi xeex force. waaw loolu par force la. Bulldozer mënoo bëre moom te doo xeex loolu par force loolu moom mënu si dara. waaw xeex moom waaw da koy def moom li waa ji doon wax naan ñam da koy def. il faut mu ñam daal. il faut mu ñam. waaw maa ngi ko dégg nag muy wax ju bari mais na dëggal boppam rek man li ma bëgg mooy bu mu sonk na taxaw ñu dëggal suñu bopp xeex ba kenn daanu bu bëggee. ngeen bëggal amateur yi. waaw bëggal amateur yi parce que combat bu amateur yi dañ koy xaar. combat boo xamante ni amateur yi dañ koy xaar monde Dakar yëpp dañ koy xaar na taxaw dëggal boppam ñu bëre mu neex. waaw bu taxawee dañ xeex dinañ bëri incha allah bu soobee yàlla waaw. ayca ñu ñëw li nga xamante ne nii mooy 100% Malika bi Malika fan yële ci ginnaaw bëri woon ay coow ak yooyu ci diggante mbër yeeg promoteur yi kenn xamul est-ce que 100% bi dëgër na léegi. non ñun mosuñu am coow 100% yëmbal mari 100% yëmbal mari kon de yëguma ko wax dëgg yàlla ñun moom mosuñu am coow vraiment di nuyu waa passage suñu grand yi ku si mel ni ñoom Armée ñoom Aline Sey Junior Sénégal ñoom Boy Malika ak boy yi nga xamante ni ñoo fi nekk ñoom Diop 2 ñoom Bib Diop boy yi nga xamante ni vraiment ñi ngi bay seen waar si làmb xam nga di góorgóorlu bu baax a baax ñu ne champion lañ mais dañoo am yaakaar si ñoom xam nga di leen nuyu bu baax a baax man à part ma fi benn xaritu mbër nga am muy Talfa di ko nuyu bu baax a baax au passage nekk nit ku baax nekk yaru di sama gàkk nga xamante ni moom vraiment man ak moom yàgg nañ du tey xam nga di ko ñaanal carrière bu extraordinaire lépp lu mu dugg ñu ngi si waaw lu mu duggul sax maa ngi si waaw moom sama nit la. foofu laa doon ñëw gars yi amateurs yi dañ doon xaar combat bu neex diggante Talfa ak Bulldozer. ngeen ñëw affiché xaritoo nu mu demee noonu. non loolu avant gàmb ga waaw Talfa moom avant gàmb ga jàppee nu magat gak
waaw dañuy jàppee Talfa moom nañu jàppee magar gàkk rek waaw vraiment suma gàkk ga xam nga te mi ngi bay waa ràmbam du taxaw yaa ngi dégg te yëguma ko waga teet kiiwuma ko même góor a soog sax dañuy woo waxtaan xam nga ñu waxtaan si nangam ak nangam ñu soog a jël di ko ñaanal carrière bu extraordinaire moom Talfa xamante ni suma gàkk la suma gépp ga. amateur yi ngeen di teg jël wala loolu dafa yàgg. ñu demee noonu it tamit leeralal ne parce que nee naa combat bu neex la. non pas loolu moo amul dara lu ñu siy gër Talfa dégg nga ma avant gàmb ga loolu avant gàmb ga avant muy bëree xam nga suma waay suma xarit yi avant moo bëree ñu ngi fréquenté nekk man ak moom xam nga buy bëree da nga may gis këram da nga may gis buntu këram lépp gaa siy def lu ma am lépp dama ko siy def xam nga moom it noonu sama combat lépp nga siy def xam nga noonu damay dem këram seeti yaayam sama yaay bi fii nekk danaa jóge parce que ñëw seeti ko te du ma ko yëg noonu kon xam nga ne loolu yàgg na voilà. ndeysaan ñuy ñaanal ba léegi suñu yaay booy mais nga fàttali ñu rek quelques rubriques sa diggante ak mère. non ñaari moom sant yàlla rek waaw mooy gi may wax rek xam nga tey jii àdduna moo demee noonu tey jii barki démb nga doon ñaanal nga wit nga parce que mi ngi soogam at nga wit xam nga àdduna moom noonu nga rek demal maa ngi ñëw ga tey mère bi mi ngi fi nekkoon ak ñun xam nga yogoon suñu lépp nekkoon ak ñun lépp luñ dugg luñ dugg da siy dugg xam nga musul bëgg dara sama morom am ko te man aw ma ko xam nga musul bëgg nit am dara nit ëppage ma dara xam nga chaque jour mi ngi si man chaque jour tamit man it noonu xam nga sant yàlla daal moom daal vraiment waaw manqué nañ trop nag mais nag àdduna moo demee noonu àdduna moom noonu la te ñun gëm nañ yàlla bu baax a baax a baax waaw dañ koy sante yàlla rek waaw. ana booy bëree lan moo lay gën a marqué loo xamante ne mère bi daan na la. waaw su ma génnaan si buntu kër gi moom ma daan taxaw xam nga ñaanal ma defal ma gépp te vraiment loolu xam nga daf ñuy manqué xam nga mais tamit li may wax rek sant yàlla rek voilà loolu moom fii àdduna ga waaw jam at nit moom ku naf seen saay xatul mawti bakkan bu ñoom dund dina ñam dee xam nga ñu koy ñaanal rek yàlla xaree ko si àjjana yi gën a kawe vraiment te bu ko yàlla fayee xogam rek àjjana ga jëm parce que man fu ma taxaw ndeysaan yaayam ak a baax yaayam ak a yëg nit man moo ma gënoon a kii man mi dafa ma doon wax sa del nuyoo waa koñ bi neen doon nuyoo waga nangam ak nangam moom ma ponité bu ñu àndaan man dama daan taxaw ba sonn parce que moom fu mu jàdd day taxaw nuyoo nangam nangam des fois sax dama ko naan dama koy jiitu damay dem waga noonu waaw mais sant yàlla daal. ñu ñaanal suñu yaay booy fa mu nekk gënal ko fi nga xam ne moo fi jógee suñu borom defal ko ay yërmande bu baax a baax. lan mooy sa relation ak mbëru Malika yi. waaw jàmm rek jàmm ju bëri billaahi mbëru Malika moom mbëru Malika yi moom jàmm ju bëri ñun ñëpp jàmm ngeen seeg ñun moom bi may wax sax ñun weesu nañu ay esprit ay 100% yooyu ay esprit ay 100% yooyu ànd tey bu subaa ngeen xuloo war a di naaw na ñun weesu nañu dugal noonu ñun jàmm ngeen seeg ñun ñëpp tey ji boo ñu fekkee yaa ngi dégg da nga naan ñii est-ce que ay mbër gañ parce que tellement bu ñu entraîné kaf beeg foo beeg mooy ëpp ba entraînement bi sax duñ ko yëg xam nga ñun jàmm ngeen seeg ñun esprit 100% dépassé nañ ko gars yi ñoo fi nekk naa lay 100% fii 100% fee mais ñun esprit boobu dépassé nañ ko ñun mafia nga njor bu dëgër waaw bu dëgër bu am doole sax. acca li nga xamante ni mooy autorité ba xam ñi ngi jàpp si combat yi lan mooy sa relation est-ce que oo nga leen. waaw maa ngi woo autorité yi moom ñi ngeen di woo parce que ku ne xam ne ne ñun côté bi ñu dëkkee nii dañoo xaw a faible ci côté boobu tey ji da ngay gis tey autorité yi ni ñu ci war a jàppee dëgg xam nga jàppewu noonu da ngay gis koo xamante ni benn nit moo koy jàppale wala yooyu noonu man ko si mel ni man di nuyu bu baax a baax sama papa Ndiogou Sow xam ne dama am combat day taxaw ne ma waxal ñaata ko soxla ma jox la ma ne ko temps ngaa soxla mu yëkkati xaalis bi war a bindal ma seg na moom demal nga préparé xam nga noonu lépp lu may dugg su may voyagé mu jël otom jox ma jël xaalis jox ma lépp la may defal vraiment suma papa Ndiogou Sow di ko nuyu bu baax a baax a baax xam nga di nuyu tamit di woo tamit autorité Malika yi nañ ci ñëw jàpp xam nga tey man bu dul kooku noonu tey grand frère yi suma grand frère yi ñoo may jàppale ku si mel ni Amdi Moustapha Gueye di ko nuyu bu baax a baax a baax xam nga moom moo siy jàpp di woo gars yi ñu siy jàpp xam nga vraiment mais nag sant yàlla bu baax a baax a baax man moom en tout cas ak nu mu mën di demee ni naan ndimbal na say fekk loxo borom yaa ngi dégg man nu mu mën di demee bu mu xat man mi damay jëndal sama bopp ay billets damay yëkkati man sama xaalis fay jëndal sama bopp ay billets
noonu def noonu balaa autorité yi daraa ñëw lu may def defal ko sama bopp xam nga noonu mais di gën a woo gars yi parce que dañoo toll foo xamante ni gars yi war nañoo jàpp si Malika nag dañu xaw a yor esprit koñ ak koñ di ngeen wax nañu boogoo nekk benn comme waxuma si côté ñun bëri mais supporters yi nañu boogoo nekk benn xam nga bokk ndey ak baay nga xam ne lii sport ga rek yaa ngi ñun ñëpp benn gañ nañ xool si ñun mbëri ñun ñëpp benn gañ mais pas ñuy dund ay esprit koñ ak koñ wala affaire dem man boo xoolee tey jii sama gàmb tey yi ma gën a dimbali yi may supporté tey yëmbal laa juddoo yaroo fa màggee fa tëgg mageen di ngeen nuyu bu baax a baax a baax au passage yoo xamante ni ñoom dañuy sonn si man foofu sax daanaka fa ngaa ëpp jàppale parce que tey foofu boo ko recruté yi fa nekk suma grand ñoom Tafa Fall xam nga ñoom Tafa Marena suma grand ñoom Fall nga xamante ni maanaam gars yi lépp dañuy jël def ko si man suma grand Iba Dieng nga xamante ni ñoom lépp la ñuy jël def ko si man di ngeen nuyu bu baax a baax a baax au passage xam nga jàppale bi daal des na moom des na mais di gën a woowaat gars yi seex yi tamit fi nga ma fekk tey ji régime dañ may jàppale bu baax a baax a baax yee suma grand tamit Paul douanier noonu suma grand Aline Thiam nga xamante ni moom Aline Thiam borom xel comme bu sëri nga xamante ni dafa may jàppale bu baax may taxaw si lépp suma grand Amet xam nga Amet coiffure nga xamante ni moom mooy jaay produit yi borom idéal beauté xam nga di ko nuyu bu baax a baax a baax moom da siy taxaw bu baax a baax a baax xam nga ñooñu daal wax dëgg yàlla di nuyu tamit ñëpp di woowaat gars yëpp daal nañ si ñëw jàpp à part loolu sama booy koñ yi sama booy yi may àndal nga xamante ni dañoo sonn si man vraiment sama combat gu nekk ñuy daj gu nekk ñuy dégg tamit aussi noonu maire koñ bi xam nga ñëpp di sant yàlla daal man daal vraiment lépp lu ma am dëggoon naa ko sante naa ko yàlla mais damay wax nag ñun gàmb dañ see am cër ñun gàmb dañ see am cër te dañ fi def dara tey suñu morom yi ñuy jël ñi di ngeen tàntal di ngeen tëbal ëppagee wuñu dara yaa ngi dégg dañoo bëgg a ñëw ñu bëre da ngay gis booy boo xamante ni yow da ngay bëre daan ñu utal ay gàccax yoo xamante ni nga daan leen jékki-jékki ñu dem jëgi benn booy sëy boo xamante ni bàyyi na bëre ñëw fexe ba utal ko licence ñëw jox ko nga daan ko ñu ne waaw daan na fi Zos daan na fi tubaabu jor daan na fi nangam ak nangam kon moo diw combat ga non ñoom booy yi ñuy tëbal rek ñoom ñëpp waaw parce que loolu ku ne waaw booy yëpp vraiment te grand contre petit dafa xew. waaw non grand contre petit te ñun grand yi mënuñu te man ma prouvé yaa ngi di grand bu ñu ci jox sama avance xanaa Farouz Farouz nga ñu fi jox sama avance mu jël ko ñu bëree gis na bëri nañ ko te Farouz du grand boobu noonu neexalu kenn lan moo tax gars yi jéguñu ko boobu ba léegi xam nga mais maanaam loolu du suñ ñun de maanaam tey jii ràmb tey jii booy ñoo am seen ay promoteur léegi noonu nga demee man da ngay gis des fois ndeysaan promoteur woo ma biir gars yi dama koy rus sax woo wax ma adversaire boo xamante ni biir gars yi non dama naan kii daf ma yeb sama xel mais du ma ko mën a wax dara xam nga mu wóor na ma kii bu doon beneen mbër nga ko def nii dina ko wax lu bon mais du ma ko mën a wax dara dama wax noo garaaw amul problème xam nga noonu nga fa demee mais nag maa ngi sant yàlla daal bu baax a baax a baax. fan nga toll ci li nga xamante ni mooy côté mobilisation comme li nga wax léegi rek promoteur gox dafa xew mais tamit mobilisation léegi promoteur yi dañ siy bàyyi xel. waaw ñu ngi si bu baax a baax parce que boo xoolee démb su ma fan si kër bi nga xamante ni ñoo nekk Malika def nañ seen réunion waxtaan pour préparer combat bi su ma fan si kër bi nekk yëmbal def nañ noonu waa Pikine tamit sama kër papa sama koñ foofu waa Cité ñoom tamit ñu ngi préparé wax def mobilisation bu doy waar Pikine xam nga noonu mobilisation moom tiituñu ko te mosuñu koo tiit chaque combat bu ñëwee dañuy mobiliser man nag samay supporters yu yaru dama am supporters yu yaru wax dëgg yàlla xam nga di nuyu tamit sama booy may tëggal Aziko waa passé unité 12 ñoom Ahmed Top xam nga man yoruma supporters yi saaga wala yuy def yoo xamante ni mooy loolu. léegi looy wax si non à la violence si la. waaw tey moom ngaa koy wax nii man awma supporters yi saaga awma supporters yuy tooñ awma supporters yi simal awma supporters yi ñu ma bëre ba pare même su ma daanee ak ma ñàkk daan yëpp dañuy génn ñibbi tranquille duñu génn di simal wala di sàcc wala ñuy tooñ xam nga te vraiment di sant yàlla bu baax a baax si côté boobu nag léegi nag gars yi bu ñu ñëwee stade dañuy toog te man ay combat gis que gars yi bëre léegi xam nga combat gis que tey jii boo ko jógee say supporters ñëw toog di nga amee kii ndax mun na see génn wala mënu see génn dañuy toog xam nga noonu nga fa demee mais amul benn booy bu ma ëpp supporter amul benn booy buy jaay si bëgg tige gëma du jaay peut-être mën nañu ma ëpp jàppale xam nga mais nag di ko sant yàlla bu baax a baax a baax daal. acca wooteel. waaw di woo ñëpp rek di. non Makaaw tëkkante wuñ de boo xoolee jour boobu Pam Ndoye moo doon bàkk
kaaw wàcc di tëkku kaaw moom ma doon tëkku Pape Ndoye man damaa wàcc tëkkuma ren tëkkuma si kenn damaa wàcc noonu rek taxaw yaa ngi dégg di xaar ko ma jege ma dóor ko. bu ko daw Kaa Gourdin ñëw na ba si moom. non Kaa Gourdin ñëwul si man Kaa Gourdin daa sañ ñëw si man mbër sañu jàkkaaroo man mës nga gis ma taxaw stade wàcc di bàkku mbër ñëw di ma tëkku. loolu damay gaañ mës nga ko gis ma wàcc stade di bàkku mbër ñëw di ma tëkku. dañ ñaan ragaluñ la de dañ ñaan dafa yeewu nañ ko bàyyi mu tuuti. non ba tey bu ngeen neexee non bu soobee yàlla déggoo ma ne nga xam nga wax naa ko kii sànq nee naa ko Kaa Gourdin mu dëggal boppam ak ñàkk a dëggal boppam ma si am su ma songee sax dinaa ko génn dina ñam de biir gaaxi dina xeex dina bëre xaw ma lu mu si am moo xam lu mu si mënti am moo xam mais en tout cas dina xeex te dina bëre te dinaa ko duma dinaa ko daan dégg naa ko nag muy wax non ban mystique non Kaa Gourdin tey jii bokkuñu tey jii boo analyser fi ñu jaar man ak moom si gàmb bokkul li may wax de man fi ma jaar si gàmb adversaire yi ma bëreel booy yi ñu fiy coow nii ku fa jaaroon kenn du nga dégg waaw ne kon di nga bëri defet trop mais nekk jàmbaar yaa ngi dégg gëm sama bopp moo tax combat yi naan Bulldozer tey jii bu ñëwee tey Bulldozer tey ñu ko su ma ñëwee génn si xam nga booy yi may jël fii nii yëpp seen samay morom dañ leen fiy bàyyi tey boo xoolee ci Brise de Mer nga koy commencé bi ma koy jël boo yëpp ko fi bàyyi ma jël ko daan ko Caatu Yaraax bi ma ko fi jël ban booy moo ko ñeme dafa tege 2 combats yoo xamante ni dafa tege 2 combats yoo xamante ne combat yi matul 5 secondes ma ñëw jël ko daan ko Caatu Yoff bi ma koy jël ñëpp ko fi bax ma ñëw jël ko daan ko Feu Rouge mi bi ma koy jël bu amul benn booy bu ko ñeme sama benn morom boo xamante ni ñeme nga génn ne jox leen ma Feu Rouge ma jël ko daan ko yaa ngi dégg kon bokkul Kaaw ñan nga fi daan waaw yan champion nga fi daan man combat sama bakkan ngaa koy jaay boo ko mënee jël nga jël ko waaw non làmb ju metti ngay doon déggoo ma ne dina xeex te dina bëree moom na dëgg moom déggoon ma bu dëggagee boppam taxaw xeex biir gaa nga wax làmb ji du yàgg dañu bëree bien sûr xeex nga xëy lu nekk mën na cee am waaw na dëggal boppam de lu leer gaa nga wax war gaa asim lu leer gaa nga wax dëggal sa bopp na nga dëggal sa bopp wax ju bëri gaa nga dégg naa commencé yàgg nga ko commencé fan yi su ma tourné si interview si réseaux sociaux yi gis nga ngay wax rek may envoyé say vidéo lu ne nga wax ko. te dina waxaat fii ci kanam léegi mais dëggal sa bopp rek waaw boo dëggalee sa bopp incha allah combat bi du yàgg te amateur nañ kontaan incha allah. ayca looy tàggatoo. waaw santaat yàlla rek jugi si unité bi sant famille omarienne bi yëpp xam nga di nuyu sëñ Sidi Mbacke alxuraan bu baax a baax a baax di nuyu aussi suma papa Biram Diouf jigaas nga xamante ni daf may jàppale bu baax a baax di ma ñaanal xam nga di nuyu bu baax a baax doomam yi ñoom pap ñoom ñëpp nga xamante ni pap Biram Diouf suma lépp la vraiment daf may ñaanal ba pare jël xaalis may ma di ko nuyu bu baax a baax di nuyu sëñ Matar bu Mbour di nuyu sama ñëpp ñi nga xamante ni dañu may ñaanal di nuyu tey ji àll bi côté ndox mi nga xamante ni vraiment ñoom dañ may jàppale bu baax a baax baasul basaar xam nga jirnda bawut xam nga margoj mar faafu ko mar sulu ñoom ñëpp ñoojoor ba fayaako ñëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax vraiment gis naa seen taxawaay si man xam nga àll bi ñëpp daal fépp foo xamante ne dama fay dem di fa ñaan rek ba si génn Sénégal tey ji Guinée Bissau ba magee maa ngi di nuyu bu baax a baax Libéria aussi maa ngi di nuyu bu baax a baax fépp fu sama nit nekk nga may ñaanal maa ngi jox loxo di nga nuyu bu baax a baax te di ngeen gën a woon ak ci combat bi waaw di ngeen gën a woo si combat bi ñu yokk ñaan yi vraiment maa ngi def lu ma war maa ngi entraîné maa ngi def lépp vraiment sama morom bu taxaw ci géew jàkkaarloo ak man nga dëggal sa bopp ma dëggal sama bopp ñu bëree yee maa ngi lépp ma waaw promoteur bi di ko nuyu rek man promoteur bi sax minante wuñ noonu parce que moom bëriwul wax noonu Baba Thiam di ko nuyu bu baax a baax au passage gannaaw ma kur ga nuyoon dëggan seeg mais di nuyu Abdou Gahad Ndiaye bu baax a baax di nuyu aussi suma papa suma lépp suma ménageur muy Matar Ndiaye xamante ni moom suma nit ga suma waay ga suma lépp ga may defal di ko nuyu bu baax a baax di woo ñëpp daal le 25 maa ngi woo amateur yëpp maa ngi woo tamit sumay supporters yëpp di nuyu tamit bu baax a baax emprunté yi nekk Malika coxeur yi booy cag-cag yi xam nga sama waa koñ mafia bi boo yëpp maa ngeen di woo dawakot sareet yi Malika maa ngeen di woo chauffeur super yeeg emprunté super yi képp kuy wax yëmbal Malika benn barak caaray maa ngay woo si combat bi
merci beaucoup. ayca jaa ngeen jëf loolu lañ leen indiloon fi nga xamante ne mooy Ville Désert waxtaan wi neex na lool waaye dama fay jaayee di gërëm képp koo xamante ne yaa ngi dëgg Malika benn baraak surtout ki nga xamante ne mooy Mouhamed Gueye sama rakk boobu depuis Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu ko ziar bu baax waaye di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi doon suivre fi nga xamante ne nii mooy Yeumbeul Vision Sénégal Info fi nga xam ne mooy suñu xalaat yi di leen kontaan di leen joxaat di daje ci beneen émission.